Abdou Diouf gisee loolu mu corsé loi bi en 89 daal ni léegi kenn mënatu la di politique di jël xaalis bu jógee à l'étranger di ko ci dugal sa politique boo ko defee dañuy tas sa parti. Abdoulaye Wade moomu ñu def noonu def na ko it Macky Sall. élection jub si na mu am ay filons comme quoi Macky Sall am na rapport ak Gabon mu convoqué le Macky Sall ni dañ ko jox xaalis bu jóge Gabon pour mu blanchir ko bu jaar ci benn waaye bu tudd Ablaye Sali Sall. Macky Sall moomu tey mi ngi koy def Ousmane Sonko loolu lan lañ ci mën a jàngat dañ ci war a jàngat ni loolu problème la ci suñu démocratie maanaam démocratie Sénégal dafa am ay manquement maanaam ay yu matul yoo xam ni faaw ñu xalaat ci wax ko corriger ko te loolu opposition bi mën nañ indi ñëw ba dee du régler problème bi te loolu pouvoir bi aussi du ko def ndax arrangé wu ko ndax xaalis ci politique arme la kenn du yor nguur di bàyyi ki nga jànkoonteel di am xaalis loolu société civile rek moo ko mën a régler ci démocratie man dama jàpp ni Sénégal société civile bi ñi ma gis ñëpp ñu yëngu ci société civile bi muy ñoom Alioune Tine ay ñoom Gassama ay ñoom yëpp ay ñoom Assane Dioma Ndiaye ay ñoom dégg naa leen ñu bari ñu wax ci affaire kii bi mais li ñu war a def du loolu pour man du indignation ay ñoom waa ji nekk 3D ñoom ñëpp dañu war a daje à mon avis def les assises de la démocratie parce que Sénégal dafa am démocratie bi fu mu sooxee fenn fi mu sooxee problème financement parti politique yi ci la bokk c'est-à-dire dañu war a jël ci alalu nguur gi di financer parti politique yi tey France résultat yi nga am muy France muy États-Unis démocratie yu mag yëpp résultat yi nga am élection présidentielle wala nga am ko élection sénatoriale wala nga am ko élection législative résultat yooyu dañ koy jël xayma ko ci ay koppar jox la ko yow parti bi nga koy doxee te loolu il faut mu am te loolu pour mu am fii il faut que société civile bi organiser assise de la démocratie proposer ci point yu mel nii benn bi bokk na ci financement parti politique maanaam proposer ni parti bu ne selon résultat yi mu am dafa war a am tel quota xaalis boo xam ne nii day jóge ci budget réew mi dugg ci moom ndax ni ñu war a lekkee war a ko naanee war ko jànge la ñu war a dimbalee démocratie bi xam nga tey am na aide à la presse ndax dañu jàpp ni presse dafa bokk ci liy dëggalal démocratie moo tax ñuy jël xaalis di ko jox presse bi de la même façon ni presse di bokkee ni muy dëggalal démocratie bi noonu la parti politique di ci bokkee ci assise de la démocratie yooyu dañu war a wax ci chef de l'opposition ñu définir ko loo xam ne nii dafay lu leer parce que chef de l'opposition dafa war a am ci démocratie parce que chef de l'opposition bu amee rek c'est-à-dire tur bi rek bu amee déjà am nit ku ko incarné rek day wane ni opposition institution la parce que tant que amul ku ko incarné rek du institution maanaam nañ koy jàppee ñoo xam ne nii ñuy contre la mais bu amee koo xam ne chef de l'opposition la am statut représenté incarné maanaam jëmmal opposition bi dafa am lu muy yokk ci opposition bi loolu luñ ci war a waxtaane la caution bi nga xam ni moom ngay fay pour dem élection parce que boo nekkee nguur yomb na lool nga ni caution bi 1 milliard la ndax mën nga ko am loolu assise de la démocratie bi loolu dañ ko war a waxtaane parrainage bii nga xam ne léegi dafa bokk ci élection yi dañ ko war a teg sur la table ñu waxtaane parrainage bi xam lan moo ci jaarul mais cela dit man contre mon parrainage bi il faut que ce soit clair parrainage dafa war am ci démocratie man damaa jàpp ni ku ne waroo jóg nekk candidat man loolu laa gëm moom laa wax mais dañ ko war a organiser warul jóge ci Macky Sall mu ni lii laay imposer lii mooy déedéet ñëpp dañu war a toog ñu toog organiser ko waxtaane ko xool nu mu ñu boole ko ci système raw gàddu bii nga xam ni par exemple dañuy nekk Dakar mu am 5 députés nga raw ma une voix jël 5 députés yépp mais loolu du démocratie raw gàddu même bu amee dañu war a introduire une dose de proportionnel parce que loolu mooy démocratie loolu dañ ko war a waxtaane parti yi seen accès aux médias publics maanaam parti yi mën a génn RTS mën a génn Soleil mën a génn AFP mën a loolu dañ ko war a waxtaane am na moment boo xam ne si Sénégal amoon na ce qu'on appelle la tribune des partis politiques def maanaam
il faut ñu xam benn affaire démocratie Sénégal c'est pas parfait. mais Yérim, dans les textes il est prévu par exemple pour kaw accès à la presse. waaw il est prévu que les partis accèdent à la presse publique. waaw ça ne suffit pas. Ça c'est dans les textes. ça ne suffit pas. Non, le problème ici c'est l'application. Mais ça existe bel et bien. texte bu am xam nga obsolescence dafa am ci texte. texte bu toogee yàgg. appliqué ça devient obsolète ci bopp nit ñi obsolescence. xew yi maanaam day am wax. maanaam société civile fi ñu toll nii ci démocratie Sénégal. dëppoowul la jamono. société civile ñoo war a taxaw ñoom nga xam ni faruñu fenn def assise de la démocratie xool point faible démocrate mais yooyu aussi da cee bokk. parti yi nga xam ne dañ leen a créé nii rek pour sonal nit ñi ak bari coow ak wax te réunir ñu amuñu siège parce que amuñu mosuñu gagné dara ñu dissoudre leen da nga wax bi. parti nga xam dañuy def désordre yépp di invoquer ay religion wala maanaam réflexion la boo xam ni parce que Sénégal mënta am 300 et quelques partis c'est pas normal parti yi fonctionnel yépp dañ leen war a identifier dissoudre leen yooyu yëpp dafa bokk ci maanaam Sénégal dafa toll foo xam ni pour man parce que tey boo taxee di indigné wu ci affaire Pastef ça ne règle rien parce que Ousmane Sonko mii tey bu ñëwoon nekk au pouvoir benn opposant taxaw ne la war a jël xaalis pour xeex koog moom bu mënee def ay pexe pour def ko ne Abdou Diouf def Abdoulaye Wade def Macky Sall def ko noonu lay def donc il faut ñu régler problème bi à la racine ni ñu ko mën a régler mooy lan mooy ñu poser le problème du financement des partis politiques. mais Yérim ce que Macky fait. ce que Macky a fait xaaral ma pare xaaral ma daaneel li ci des nag mooy. affaire xaalis dafa garaaw gis nga affaire Pastef ak nguur gi nii ku nekk yaa ngi sa rôle. Pastef am na droit mobiliser xaalis ay militants. c'est encore heureux parce que tey boo demee États-Unis looloo fa am boo demee voilà c'est encore heureux mais xaalis aussi buy dugg cim réew faaw ñu saytu ko parce que àdduna bi ñu nekk xaalis fu ne la mën a jógee façon xaalis bu nekk mën a dugg. donc mënoo nekk gérer un état xaalis di dugg fu ne di dugg cim réew loolu aussi faaw ñu saytu ko maintenant pour régler le problème définitivement pour man. fi Sénégal démocratie tollu Sénégal fi ñu toll nii. man damay interpeller société civile bi. problème bi du indigné wu parce que boo dee indigné wu bay bëgg a dee. doo régler problème bi solution bi il faut des assises de la démocratie. financement parti politique il faut ñu régler ko. statut chef de l'opposition il faut ñu régler ko. les partis politiques en tant que tels seen fonctionnement il faut ñu régler ko. là c'est pas le scrutin à un majoritaire en un tour il faut ñu waxtaan ci. tu comprends le problème de l'accès des partis aux médias foog ñu waxtaan ci. démocratie dafay processus boo xam ne nii maanaam du ce n'est jamais un processus achevé Sénégal am nañ démocratie électorale bu baax c'est vrai am nañ élection yu baax. chaque année chaque élection yi di gën a baax. mais dafa am suñu démocratie fu bari fu sooxe foo xam ni pour man foofu la ñuy xaar société civile bi moi j'appelle à des assises de la démocratie. pour suñu démocratie sooxee yépp ñu mën koo corriger. alors Abdourahmane interpellé na la société civile. mais je vous dis